bisimila malaaka moo gis day am na malarti wala doomu bàjjen tribune yéene kaay ne bi yoon day taabal jërëg mbaa tool yaw day jàll baax wala mu jaare fi bon ça passe ou ça casse mardi tali la ilaha illallah dama ne la ñëppati nag laa la wax gis nga altine tey ji la mardi tali de danger de parce que nag boo sàgganee day ay manifestation kon danañu amati te nag réew mi fi mu nekk nii jalaa ñoo la gën a jege taxaw tout près du chaos la ilaha illallah samedi ji ñu génn kon ca jaw be gae beneen gone deewaat na fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la rayaat nañ fa keneen te opposition bi day daal dinay woote ngir altine talaatay suba ji la ak àllarba ginnaaw suba ñetti fan yëpp nee nañu askan wi nañ leen génn ñu manifesté waat ba mu neex ñaf yéeni kaa gi ne mouvement pour la défense de la démocratie waaw ñoom daal fi mu nekk nii fas yéene nañoo bind ab lettre cour pénal international tribunal bi gën a kawe ci àdduna bi la ngir ñu amal ay enquête yi doomu aadama yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo dee ci ñeenti fan yi nga xam ne kon doon nañ ko manifester ci Ndakaaru njaay jël joob ji la ak ci biir réew mi waaw waaye itam tribunal ba def enquête day ci yenn ci ay sénégalais yoo xam ni kon fitnaal nañ leen yéeni kaa yi dee média gi ne capitaine Omar Touré day mi nga xam ne moo yoroon enquête ba dossier wu viol ba ca Ousmane Sonko waaw daal di nay tekki ndoom ba tànkam ba pare daal di dal ci kaw nguur gi laa la wax maar day taali capitaine Omar Touré ne keroog ba procès verbal bi kon rëccee ba génn ci mbedd mi la ba léegi nii am na yenn ci ay doomu aadama yoo xam ne xawma leen ñi ngi may topp te xawma lan moo leen tax a jóg te boobee ba léegi gendarmerie deful dara ba dara booloo jeex laa la wax capitaine ba yemu ca parce que Omar Touré nee na bu dee nag ab officier wu gendarmerie moo mën a dund kumba am ndey kumba amul ndey kii ndax lu neex benn nit rek waaye kon sénégalais alhamdulilah daa bi moom kookee lan lay dund moo ma jaaxal capitaine Touré yemu ca ndaxte ma ngay sàkku day ngir ministre de la justice bi di maître Malick Sall ak Antoine Diome ministre intérieur ak procureur de la république Serigne Bassirou Gueye nañu tekki seen ndomba tànk laa la wax yéene kaa gi ne Idrissa Seck moom waaw moom la adduna bi yëpp di reetaan Idrissa Seck la adduna bi yëpp di ceex-ceex may ree Alaaji Malick Gakou day ci tribune yéene kaay nee na gis nga yëg sa bopp bi nguur ci def ci doomu aadama day dem ba yow dootoo yëgati dara l'arrogance du pouvoir rend insensible dëgg la de jiital grand parti day nee na gis nga Idrissa Seck mi la lii occasion la woon ci moom de mu tëj gémmiñam googu daal di noppi laa la wax tribune yéene kaay ne en tout cas ndaw yi nga xam ne xalif yi moo leen yónni day waaw nee na ñu Macky Sall mi la daal dina ñuy dig ne dana yëngu ci wàllum jàmm vox populi ne dox tànku jàmm yi de mi ngi tax nag mbir mee ngi nooy diggante Sonko nguur gee ngi nooy l'observateur ne dëgg la en tout cas 8 mars 2021 bi la safara saa ngi jax-jax yi waaye procureur day mi ngi woote na nooy de parce que garde corps Ousmane Sonko ba day ak caméramanam ba waaw bàyyi nañ leen de dama ne la njiital Pastef fi la di Ousmane Sonko ci ay tànku ñibbi la nekk de waaye contrôle judiciaire dootul tukki de Sud Quotidien ne dama ne la Ousmane Sonko moom est-ce que nekkul ne contrôle judiciaire kon lañ koy dóor dana ñibbi waaye du pousse du passe terminé yéene kaa ne ñaari mbir nag ñoo fi nekk fi mu nekk nii bàyyi Ousmane Sonko ci biir kaso bi la réew mi tàkk rek wa illaa génnee ko jàmm daal di am dong nag waaw parce que nag président Macky Sall ci boppam moo fi xamle woon ne am na ci ay dossiers yoo xam ne de moo ca teg concam ba moo Macky Sall yemu ca parce que koro Marème Faye 31 décembre bii ñu génn nii waaw nee na am na yenn ci ay doomu aadama yoo xam ne ku leen tëj réew mi tàkk kon na tey jii na joxe ndigal rek parce que deret yi day li mu turoogum nii doy na sikk barke nag laa la wax parce que nit ñi mer gi nga xam ne mer nañ ko nii wàllu dund gi ci la bokk de dama ne la daa weesu mbirum Ousmane Sonko laa la wax mer gi rawatina nag lu jëm ci wàllum seen yii nga xam ne amatuñ ku leen jëndi te xamatuñ fan la ñuy teg seen tànk laa la wax léegi nag muy kilifa diine kilifa aada ak ñi nga xam ne kon bëgg nañu jàmm yëpp daal dinañuy sàkku ci président Macky Sall mi lé mu daal di nooyal bàyyi Ousmane Sonko mu dem ñibbi laa la wax te Macky Sall tam war naa góorgóorlu ba du jox Idrissa Seck dëgg parce que Idrissa Seck day moo fi doon wax ne Macky Sall mi nga xam ne kon moom ngeen dénk seen réew mi lé dégluwul askan wi dégluwul Touba dégluwul Tivaouane lu dul dem suku jébalu ci ay borom doole yi dëkk ca bitim réew gale ñoo koy jox ndigal Idrissa Seck ci jamonoom ne nañ leen dem rek ba ci kanam loola yëpp di ngeen ko gis Dakar Times ne en tout cas semaine bii de semaine bu doy waar la nar a nekk laa la wax laas ne Macky Sall day ginnaaw ba mu dégloo kilifa diine yi lée waaw na nooy la woote de na nooy Le Quotidien yéene kaay ne mission diplomatique ba wax nañu Mimi Touré si Sud Quotidien ne farata la ngir yaakaar gu tas ki nga xam ne moom la ndaw yi di dund ni lée Macky Sall ci boppam daal di koy dégg yéene kaay ma jambal jàngi ne dama ne la Abdoulaye ak doom ja yekk nañ lu mel ni xamee Macky parce que Abdoulaye Wade nee na gis nga Abdou Diouf waaw mais tëj na ma kaso ay yoon waaye musul bëgg yàq ma laa la wax di ma détruire même bu dee ñenn ñu doon nañ ko wax man tamit tëjuma Abdou Diouf kaso te pourtant am na ñenn ñoo xam ne kon bëggoon nañu loolee Karim Wade doom ja day ci yéene kaay des médias gi waaw nee na lii ngeen gis fii tey xam ngeen lan la coono loo xam ne kon moom la askan wi di dund juróom-ñeenti atu yàlla yi nga xam ne kon Macky Sall bi mu fi dikkee ak léegi Karim Wade yamu ca dee déedéet parce que doomu Abdoulaye Wade ji day waaw nee na Macky Sall lenn dooma moo nekk ci bopp bi lenn na nekk ca boppa mooy continuer nekk ci nguur gi rek ak nu mu ko mën a amee nag continuer nekk ci nguur gi léegi ko yéene kaay ne ngir jàmm ji dellu si day Abdoulaye Wade kilifa diine yi waaw ñaan nañu Macky Sall day waaye Idrissa Seck day waaw nee na man de mën naa giñ te dëggal ne Macky Sall amul temps jël ab opposant di koy yóbbu ay yoon ca Sweet Beauté maanaam Macky Sall amul temps wu comploté
Tribune yéene kaay ne yow Idrissa yaa fi doon wax ne Macky Sall kay ay waa bitim réew lay lëkkaloo du dëglu kilifa diine du dëglu Touba du dëglu Tivaouane yow Idi yow yaa wax lii tey Direct News ne en tout cas ma ngay xalamal Macky Sall de Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures waaw nee na Idrissa Seck mi nga xam ne dafa war opposition bi daal di dem ca Mburoog Sow Libération yéene kaay ne le juge Mamadou Seck day tekki ndoom tànkam mi nga xam ne def na ko ci dossier bi le maanaam daal di désister waaw ñetti mbir a fi am de bu njëkk ba mooy njiital Pastef day Mamadou Seck ko convoqué le 3 ñaareel ba mooy ñu daal di koy teg loxo ca yoon ba procureur def lu ni mel ñetteel ba mooy juge 8e cabinet googe daal di déglu kon Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkër ja delloo waa dossier ba procureur te moo ni moom Mamadou Seck moomee le 10 mars bi la waroon a dégluwaat ndaw sax waaw lu xew maître Bamba Cissé day nee na xam nga lan moo neexul dégg yow ab magistrat 8e cabinet daal di convoqué Ousmane Sonko beneen magistrat daal di koy kar di procureur ne indil leen ma ko booy benn tamit ñaar juge Mamadou Seck day nee na jabar ji joolaa la te mënul def sa dossier boobee loo xam ne defuwul mu daal di tiit waa laaj wi kay mooy lan moo tax ba juge bi la daal di xaar ba le 3 mars muy daw deuxième teeo ay avocat wu Ousmane Sonko day le 24 février lañ ne woon soxla wuñu kon attaquant bii di Mamadou Seck critique yéene kaay ne Macky Sall day ma ngay indi soldat ya nag source aane Macky Sall kay ñaari yoon la jël yoonu soldat sile ak yoonu nanoo yi yéene kaay daaw da càmbi ne affaire Guédiawaye day waaw daal di nañuy naqaru nag manifestation yi nga xam ne ñoom ñoo xew ni lay waaw Alioune Sall ak ñamu àndal day dal nañu ci kaw Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko bi wéetee sax xam ne lu njiik mooy njaak waa affaire Guédiawaye yoo yee di Alioune Sall ak ñamu àndal nee nañu tey la ñu gën a ànd ak président Macky Sall muy neex ak muy naqari laa la wax ñeef bu leen neexee kuy xalanti ca jaayu barke ba yaay borom cay lii waa APR Guédiawaye wax nañ nag waaye yéen moom ak loo leen wax APR Guédiawaye te waxoo leen ci pétrole bii waxoo leen fi dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal bismillah